ca mbooti yooni géej ga laay bëgga way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakoor jawaaba abdullahi loolu moo wóor ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem ni raay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jël si waat naa ci yoonu géej gi ginnaaw moo leen nuyoo ziyaare leen yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew ak ñi nekk ci koppaango yi ak sa njañ sey fas yéene ñëw ak yéen ci fukkeelu pàcc bi di 10e épisode. ñëwoon naa ak yéen ci juróom-ñeenteelu pàcc bi 9e épisode bi doon leen gaaral di leen nettali rapport bi nga xamante ni bii kilifa googu yilifoon Ndar mi di administrateur de Saint-Louis Leclerc rapport bi mu bindoon ngir jébbal ko gouverneur Moutet di ko nettali yónnee bi mu ko yónni woon Mbacké Bari ngir mu jële woon sëriñ bi. kon ci fukkeelu pàcc bi ci la rapport bi di jeexe maa ngi tàggoon ak yéen ci bu muy wax ni natt nga ba nekk Matam xamal na ko ni man yëg naa ni Cheikh Ahmadou Bamba mu ngi waaj soo nawet bi wàccee maanaam bu ñu farmankoo dana woote jihaad ngir dal ci sunu kaw. ñëwoon naa ak yéen itam ca ba mu koy wax ni Ahmadou Bamba taalibe mi muy yebal ngir ñu di ko campagnal ngir bëgg ay nit dugg ci yoon wi ko dale Ñooro ba Bakel ak Ndar te Ndar ko nga xamante ni jëwri jëm gi fi nekk mooy Ibrahima Fall mi maam Cheikh Ibrahima Fall. ca la ko doon wax yi la fi jaaroon ci Faidherbe ba ñëwoon naa ak yéen ba mu koy wax naan ko buur ba Jolof jébbalu na ci sëriñ bi ba fa ma doon jeexale ba mu ko doon wax mbiri sëñ Adama Gueye ba mu ko doon wax naan ko moo njëkk a doon ab taalibeem ak àndandooy Lat Joor yi nga xamante ni bii nee na ko ñoom ñëpp léegi ñoo wër Cheikh Ahmadou Bamba. doon na ko wax ni ko dañoo dem ba di ko jiiñ ni Mahdi la mu ni nag moom Ahmadou Bamba ni ko taalibe mi ngi nungule tax na su ñuy jóg leen dal ci tubaab bi rek ñu jóg dal ci suñu kaw. kon nag cedd yooyu waroon la joor ak taalibe yu ëppal yu nga xam ne dañoo fanatique te ñoom taalibe yooyu xutba yi sëñ bi def mu jëm ci mbirum jihaad dañ koy déglu ni ko gouverneur yow sax ci sa bopp war ngaa mën a natt rek xool mouvement boobu taalibe yi Cheikh Ahmadou Bamba yi ni ngi toll. te moom Cheikh Ahmadou Bamba bu fett si woon rek ñoom taalibeem yooyu ñu jóg dal ci sunu kaw waaye nag heureusement yàlla baax na ba nawet bi du waxtu xeex
mu ni nag nawet bi du waxtu xeex waaye yaakaar nañu ni bu ñuy far mangu rek li sëriñ bi di nëbb dina feeñ te mooy song mi mënu bëgg a song. li ma lay wax nag kilifa yi sunu kilifa yi ñu fal ñu nekk Kajoor ak Njàmbur ak Ngiig ak Medina Ngeen ba Waalo li may wax xam nañu ko. kon yow gouverneur lenn rek laa lay ñaan mooy Ahmadou Bamba mi laa bëgg nga déporté ko génne ko réew mi yóbbu ko Gabon. moo tax may wax ni lu jiitu conseil privé bu 5 septembre ci njëkk a génne ci aw làmmiñam bind ko ci xalimaam ci ni sëriñ bi nañu ko yóbbu Gabon mooy l'administrateur de Saint-Louis Leclerc ci rapport bi mu def ci le 15 août nga xamante ni door naa ko génn ba fi muy waaj a jeexee ay duural ay tuuma ay wax yoo xamante ni bii amul bopp amul genn waaye lépp rek mooy fexe féewale sëriñ bi ak kilifa gi nga xamante ni bii mooy commandant bu Ndar di Leclerc. ba muy waaj a jeexal nag ci la sàkku ci gouverneur ni ko daal lii daal lenn rek moo koy saafara mooy Ahmadou Bamba ñu génne ko réew mi yóbbu ko Gabon. dongaam yi fi nekk taalibeem yi ñu gurgur leen dajale leen seet chef yi nga xamante ni bii ay nit ñu ñuul lañ te nun noo leen fal ñu jël leen dénk leen taalibe Ahmadou Bamba yi ñu jël leen dénk leen chef yooyu ginnaaw ba ñu yóbboo seen sëriñ bii di Ahmadou Bamba Gabon nañ jàpp taalibeem ñëpp interne leen maanaam daje leen gurgur leen jox leen kenn ci sunu chef yi nga xamante ni ñoo nu gën a déggal wala ñu tànn ñi ci gën a dëgër bopp ñu dénk leen sunu chef yi ñeneen ñi des nag ñu bàyyi buur njàmbur mu xalaat ci moom nan la leen di sàkkale pexe man nag ku la rek la yow monsieur le gouverneur doon sa liggéeyaa kon boobu liggéeyal la dama ci am mbégte signé Leclerc. kon rapport bi mu def le 15 août ginnaaw bi mu jël si sëriñ bi ba ñu egg Ndar rapport bi moo nekk noonu mbokk yi ci biir rapport bi dafay mel ni ñoom tubaab yi am réew la ñuy waajal ngir song ko ndax Leclerc li mu fi tudd ci ay soldats yooyu natt ngoom yi nekk Thiès ak Ndakaaru jox nañ ko ko garde régionaux yi nga xamante ni bii Ndar la leen jële gawar gi nga xamante ni bii Barak ca Waalo moo ko ko yónnee te loolu lépp jënn jëmm rek moo tax ñu waajal xare boobu muy sëriñ bi te ci biir rapport bi day déggoo mu wax ni sëriñ bi dañoo def nangam wala nangam ba mu war a jar ñu génni ko am réew yóbbu ko Gabon xanaa ay tuuma
ay gaal yu def ay ngànnaay bi mu yëgee ni maa ngi ci diggu Jolof yi mu rawale gaal yóbbu ko Touba ak ay wax yoo xamante ni bii gone gu ndaw sax bu ko déggee dana xam ni wax jooju du waxi dara lu may waxi noonu. kon li ma leen waxoon ni bayitu sëñ Moussa Ka woowe moo waxoon ni saytaane dem ruuxale koog nasaraan naa leen jihaad lay fexe fi Sudan. waaye ci biir rapport bi di nga ci jàngee ni tubaab yi ragaloon nañu Serigne Touba lool ndax ñi jiitu woon Serigne bi te doon xeexal lislaam doonoon ay bañkat lu ñuy tubaab yi wax ay résistant nga xamante ni dañoo yoroon ay ngànnaay jàmmaarloo ak tubaab yi di faat ci ñoom ñuy faat ci tubaab yi. bu dee ci ceddo yi muy dameel yi ak teeñ yi nga xamante ni bii ñoom itam ay ngànnaay lañu yoroon di reyal tubaab bi di leen reyal. waaye ki nga xamante ni bii xalimaam gi la yor ak téere bi ak kurusam bi ragal bi nga xamante ni bii tubaab bi ragal nañ ko ragalewuñ ni ñi nga xamante ni bii ay ngànnaay lañu yoroon di jàmmarloo ak ñoom. ndax ci rapport bi doo dégg mukk lu ni Cheikh Ahmadou Bamba def na ko ba ñu war ko topp. waaye nag loolu Serigne Moussa Ka wax ni keroog la yàlla ubbi seen xol ya def ca ragal Cheikh Bamba soppi xel ya loolu mooy li nekk. tubaab yi ragal nañu Serigne Touba Serigne bi bu fettas woon rek tubaab yëpp dee waaye moom loolu taxu ko woon a jóg ndax dégg ngeen ba mu bàyyi ko kokki ba ñëw yendu Louga keroog la yendu Louga réew ma naa ko te ngaa fetal jihaad mu naa banaa ko Serigne bi yorul ngànnaay duural yi ñu ko duural ni ay arme la yor Mbàkke Baar yi nit ñu ñuul yi nga xam ne tubaab ñoo leen takkaloon ndombay tànk dégg ngeen ci biir rapport bi tuuma yi ñuy tuumal Serigne bi te loolu dara nekku ci dara amu ci. la ma waxoon ca pàcc bu njëkk ba tubaab yi ñëw nañu ngir not bu jël ay nit ñu ñuul takkal leen ndombay tànk Serigne bi woote xol yi nungul ko di ko fekki di ko jox addiya te laaju leen ko ñoom lempo bi ñuy fayu dañuy am jafe-jafe ngir nit ñi fay ko fiiraange googee tax ñu ni tubaab yi bu ngeen fi jëlewul Ahmadou Bamba li ngeen bëgg du ngeen ko am ba tax tuuma yépp ñu fekk jullitub yàlla boo xamante ni bii ci jaamu yàlla ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca la nekkoon ñu jël tuuma ji teg ko ba li ngeen dégg ci ay soldaar ñu waajal ko mel ni dañuy songi am réew te Mbàkke Bari rek moo leen tax a jóg jenn jëmb rek moo leen tax a jóg muy ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba. waaye nag loolu mooy sababu zahir bi ndax moo ko jaayante woon ca jàkkay Daaru Xuddus sallallahu alayhi wa sallam ne woon na ko danañu la gase ak say noon te it fii nga toll xemmem lii am na ñu fa toll woon ñooñ bañ ca tàbbee bu ñu leen jàppalewul woon dañuy yàqu. waaye wallahi la ma waxoon sallallahu alayhi wa sallam ni ko man de dama bindul ruugi ba xam nu mu attan waaye lu ruugi attan rek sama jom dékku na kon sëriñ bi loolee mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lu ruugi attan rek sama jom dékku na ko foofee ca la taxaw musul leen ni leen fu ngeen may yóbbu musul leen a wax ni leen kañ ngeen may delloo ñu tàqale ko ak njabootam ak taalibeem ci ak tooñeel dinaa ci ñëw ndax dinañu egsi ci rapport bi nga xamante ni bii le directeur des affaires politiques Merlin moo ko def te le 5 septembre ñu woo ko ca bureau ba mu jàng ko ca biir rapport ba ma ngay wax ni Cheikh Ahmadou Bamba topp nu ko dara waaye nag li gën a wër mooy nan ko génn réew mi loolu kenn mësu koo gis kon daan ne koo xamante ni bii tooñu la nga ni amul lu luñ koy toppee waaye nan koo tëj loolu moom la tubaab bi jëfandikoo ak sëriñ bi moo tax bu ñuy wax ay affaire droit de l'homme ak yelleefi doomu aadama ñoom français yi day
mosuñoo wekk loolu mosuñoo respecté loolu. kon Leclerc ñëw na jël si sëriñ bi mu egsee bind na wax yoon wi ni mu demee léegi nag sëriñ bi mu ngi Ndar def na Ndar weer ak juróom-ñaari fan. waxoon naa leen ni gouverneur convoqué woon na sëriñ si nekk ci AOF muy Mali sëriñ su Mali si sos Mauritanie Côte d'Ivoire Guinée Conakry Haute-Volta nga xamante ni bii mooy Burkina Faso léegi Dahomey yi nga xamante ni bii mooy benn léegi ak Côte d'Ivoire kilifa yi diine yooyu mu convoqué woon ñu ñëw te mu di leen léegi sunu loi yi di laïcité ñu jëlee ko tugal indi ko da ngeen koy signé wax ni ànd ngeen ci te ñu wax ni duñu ko signé mu ni leen kon ma boole leen ak gaynde yu xiif yi nekk ci jardin d'essai ñoom sëriñ sa ñu ni nan ko signé ndax buñ ko signé wul danoo xaru te yàlla xam na ni buñ ko signé sunu borom xam na ni gëmuñu loolu waaye buñ ko deful ñu boole nag gaynde yi dañoo xaru ba ñu signé ñu bàyyi leen ñu ñibbi. kon sëriñ bi mu egsee Ndar la ñu ko njëkk a wax mooy ñi la fi jiitu woon day am na nu ñu leen gaaraloon ñoom ba ñu xaatim ko signé ko kon dañoo bëgg ñëwet nga signé ni ànd nga ci. foofu toujours damay wax ni damay dégg ay waxkat yu bari naan sëriñ bi bureau ba ca Ndar dafa signé xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. may wax ni sëriñ bi signé wul ndax sëriñ bi signé na mooy sëriñ bi nungu na lañ ko doon teg sëriñ bi ba ñu ko gaaralee loi yooyu sëriñ bi daf leen a xamal ni moom day du signé. gouverneur Mouté ni ko boo signéwul am naa fi gaynde yu xiif ma boole la gaynde sëñ bi ni ko bisimilah. sëñ Moussa Ka moo nee na bisub keroog lañ ko génnee foofa yóbbu feneen mu fekk gaynde boobu fa ñu boole ko gaynde ga tëj leen booba gaynde ga mel ni xar mu gis borom sëriñ bi gendarme bi ko doon indi ci kaaf gi gaynde gi nekk nee na bi mu ñëwee ba ci buntu kaaf gi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ni taxawal bu ma dugg ci biir ba noppi ngay doog a dugg sëriñ bi taxaw ñu yaakaar ni dafa tiit wala dafa ragal te fekk na booba sallallahu alayhi wa sallam la jot ndigalam loolu moo tax bañ ko dugalee ca kaaf ga nga xamante ni gaynde nga fa ba ñu ñëwee dañoo seen gaynde ga mu goor mel ni xarum yar mu nekk ci wetu ke ko doon yar. kon nattu yi li tubaab yi wax épreuve yi foofee la tàmbalee ca Ndar mu def fa ndax ma nga fa egsi lundi le 12 fukki fan ak ñaar ci weeru août bàyyi ko fa fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru septembre bisu alxames ngir dem Ndakaaru ajjuma gaaw lañ ko dugal loolu yëpp dinaa ci dellu siwaat kon fukkeelu pàcc bi di 10e épisode bi liñ ñu joxoon ci waxtu jeex na dama leen di jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi ak benn muy 11e épisode bi di leen sant di leen gërëm te di leen wax ni ànd leen ak noonu rek wallahi fi sëriñ bi jaaroon ba Gabon li fekk màggal ga danoon leen indi lépp maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaax rek ngeen abonné ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV di aimer vidéo yi maanaam di ko bëgg ak di ko partager maanaam di ko tasaare kon mbokk yi xaar leen ma ci fukkeelu pàcc bi ak benn maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. ca mbooti yooni géej ga laay bëgg a way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakoor jawaaba Abdullahi loolu moo wóor ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem ni ra